wax day daan na jëriñ waaye mel na ni jëriñatul waaye duñu tee wax amaan na bis ñëw mu jëriñ suñu kàddu oyof lool xeebul lool suufe lool suñu xol fees lool suñu naxar tar lool suñu yéene kawe lool yow njiitum réewum Sénégal xamal ne fu injustice am jàmm du fa am xamal ne dañ laa bëggoon a teg injustice Sénégal yi xeex la respectel Mamadou Diop ak fukki bakkan ak nangam yoo waddoon ca 2011 ngir xeex 3e mandat yow njiitum réewum Sénégal joxal Sénégal yi cër jéem a dissoudre Pastef mooy jàmmarloo ak sénégalais yi élection député yi passé ak yu mairie yi gis nga cër bi sénégalais yi jox Ousmane Sonko yéen ku ci bëgg a génnee fukki nit jox ko t-shirt ak 5000 Ousmane Sonko bu génnee ndiiraan gi dal ko def leen ko ni ko yàlla def ngeen noppalu jóg leen buntu kër jàmbur gi ngeen ndiiraan Ousmane Sonko moo liggéey ci administration 15 ans musul nger musul proposé nger ngeen xool ko fu nekk mun leen ko fa jaar ngeen tuumaal ko yu ñàkk fayda tey yoon setal na ko jox leen ko gëddëm Sénégal am jàmm jàmmal leen ko Sénégal am jàmm yow njiitum réewum Sénégal ana lan moo la jaral ngay rey sa askan ngir xeex Ousmane Sonko lu ko fi jar bakkan yooyu ngay rey xamal ne yow ni nga bëggee dund bëggee ko ci sa njaboot noonu la bakkan yooyu bëggee dund noonu la ko seen njaboot bëggee si ñoom ana lan moo ko fi jar delloo si sa xel bañ a déglu magi seytaane yi di la wax naan ay rayal ay tëjal ku mel ni Unku Jaxase ma koy xoolee Walid ibnu Mughira di ko xoolee Abu Lahab wala Abu Jahlin ba yàlla xeewalee màkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay magu màkk lañ woon yu taxaw bañ yonent bi di ko suuxlu di ko fexeel ku yàlla wërsëgal ku mel ni Ousmane Sonko da nga ko war a honoré da nga ko war a bégee koo xamante ni bëgg-bëggam yëpp mooy Sénégal jëm kanam Afrique jëm kanam kii képp ku taxaw di ko xeex noonu Afrique nga noonu Sénégal nga yow njiitum réewum Sénégal delloo sil sa xel bañ a déglu magu seytaane yii di la jéem a dugal am na ay goro yàlla yoo xamante ni ku juum ba tuur seen deret ci penc moom indil nga leen musiba bundul génnati ba faw ku weddi laajal waa Congo bañ assassiné Patrick Lumumba bokk dañ ci dëkk yi gën a ndóol ci àdduna bi te ba léegi ñu ngi si xeex ku weddi laajal Burkina Faso bañ fa assassiné kii di Thomas Sankara ku weddi laajal Libye bañ fa rayee kii di Kadhafi waaye ku weddi laajal Iraq bañ fa rayee sëtu yonent bi di Hussein ba léegi ñu ngi ci fitna kon delloo si sa xel te nga xam ne lu dul jàmm ko gën dara weesuwul tuubal ci yàlla te nga baalu Sénégal yi nga rey seen njaboot ñi nga tëj ci caaxaan nga tijji leen ñu dem seeni njaboot Sénégal am jàmm wax ji yàlla na jëriñ kàddu gi lu muy suufe yàlla na ko yàlla yëkkati ba ñëpp jot si ba nga jot si yàlla toj sa xol wulli ko ba nga déglu ko waaye jëfe ko